الحمد لله دي سنت يالله دي جود الشين سيارة محمد صلى الله عليه وسلم دي ندوكال نيب دي زيار نيب دي سجيتال سنو بنتو سمور نشبراهيم نشي عبد الزياي ممكن يانا يال توفيق تيسير ممكن يانا يالا يانا يالا يامل بليب شباك الله يبرا منيس ñu tollon ci firi khassida muhammadul mustafa xamantene ñu ngi tollon ci beet yi nga xamantene ni moy fi baye di waxe nan tabat sariratuhu faqa sajiyatuhu hatta masuratuhu wa tamama ma'nahu tay inshallah ko yalla dogale ñu bëggona firi ñaari beet inshallah may fi nga xamanteni ni fofu la baye di waxe nan jamat khawaliquhu nga xamne baye radiyallahu anhu mo ngi wax nan ci bayt istop nga xamanteni mo nan jamat khawaliquhu raqat khalaiquhu wal khalqu khalihu lawlahu ma shaa dem ba ci bir mu nan muhammadu sayyidul kawnayn ghurratuna wa kullu ma qad bada fa min atayahu mu doon ñaari bayt yo xamanteni ni doyna seyru doon ñaari bayt yo xamanteni ni doyna taxawat sel doon ñaari bayt yo xamanteni ni ni ku nekk rek boko déggé war nga sét taxaw sétlu ko xaté ci am ci yeneen dégg ndax bay waxon na yunus sallallahu alayhi wasallam biram sel na ay jikkom kawen tay nak mune jamat khawalikuhu ay xar baxam bari na dajena manam yalla def lako ay xar bax yu bari raqat khalaiquhu ay jikom kawena way nak wal khalqu khaliqu yalla mi bind minde fi lawla budu wona yunus sallallahu alaihi wasallam ma sahu yalla bind minde fi beti la bo xamanteni bay ni rabante wax yi dafa doy war mashallah kon bari wax moy jamat khawalihu ay kharba xam bari na manam yalla fa ay kharba yu bari kharba ke nak bari na bari go xamanteni doyna rek ñene la ko xamanteni ni gisul bayam jurum ben at yaayam gañu dem nit at mamam gañu mu tum lanke te tay moy ki ñu gën tuddu ci aduna ci inshallah sallallahu alayhi wasallam doyna rek ñu ne bu mu amé ñaari at xar nañ dënd bi dana rek ñu ne moy ki ngeen woy muhammad al amin doyna rek ñu ne moy ki nga xamanteni ni mo delé won jant ba mom la baye doon wax ci ben xassi nan ko faqad wati al arshil majid faqad bu ayda ulu bi shabjaha wa badar sahwa ajabu hadha am mutafajjarat min al bahr min al kaf kaf musafat bi al laman ba xasi dama jeex di tuddu ay xaq ay xar baxam nga xamanteni ni do na rek ci xar bax yi ñu ne bimu yonde aline mu ñew fek taksan passé mu delal ko jant bi pour mu mëna jul taksan dañu rek bi ki bi ñewé bi kewel bi ñewé diko jambané do japp sama dom mu wax ak kewel wax ak kil yara dañu mu bayiko bari na kon bu ñu top lo lepp dafa bari waye li bëgg wax rek moy baye neena jamar khawaliquhu ay kharba xam bari na raqat khalaiquhu ay jikkom kawena ndax baye sax fofu def ixtibas def na yalla mo ndeka tagge yonenti bi ci ay jikko ndax yalla mo ngi wax naan wa innaka la ala khuluqin azim lay nak mune lawla hu bur wona yon shara muhammad sallallahu alaihi wasallam khaliquhu wal khalqu khaliqu yalla du bin minde manam borom minde fi budu won ak yonti yalla muhammad bindu minde fi manam yalla yonti bi motax mu bindu minde fi lol nak da fay melni kon dafa dépendre ci yonti bi de ndax yalla ci ciobe rek yonti bi la bindu minde fi na dafa xone kuntu kanzan lan o alifa fa akhbabtu an akhlafa bima beugé rek fa khadu khaqan ci la bindu minde fi kon nam gi mu nam yonti yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam lolou moko pousse ci mu bindu minde fi te bi bindé dem ñëk bindé moy xatu muhammadiya motax baye wax ko fénnako lawlaki
yabqa alqaq qaqqar wa maduni lawlak yabqa da'iman al mawsulin lawlak bu wol ak yow fofu rek bu dey mu nek ki parce que khaqatu muhammad ya lay wax mune lawlak bu dey won ak yow yabqa alqaq haqqan yalla day def dun yalla rek wa maduni te kenn du ko xam lawlak bu dey won ak yow yabqa da'iman al mawsulin yalla da fay dor ci yalla te kenn du egg ci mom wa parce que yalla bi mu namme ñu xam ko namu ñu egg ci mom namu yalla am gi saf yalla dafa bi khaqatu muhammad ya wa tax mune faqatu khalqan fasamaytuhu bi muhammadin bi yaarafoon motax bayine jamat khawariqhu ay kharba khambarina raqat khalaiqhu ay jikum kawina selina wal khalqaliqhu yalla min bilmi def nek lawlahu bu wala yoon inshallah muhammad sallallahu alaihi wasallam ma shaahudu amal min def kon nak mu ne kon koku moy kan muhammad mom malay wax mu ne muhammadun inshallah muhammad bobu sayyidul kawnaini moy sangu ñaari univers ma ñaari kawni moy lan alamul ulwi ak alamul sufli wala nga ne sayyidul kawnaini moy sangu li feñ ak li neub moy sangu wa fi ak wa fele waaw nim nekké sang ci aduna nekké sang ci alakhirah nim nekké sang wa kaw non nekké sang wa suuf mune urratuna moy sunu moy sunu teslay manam ci mom lañuy joggé moy sunu asli mata bay waxona fenen né muhammadun wa aslun nas ma'un wa jundulun fala usfi zakal fizar dafa ne rasulun wa aslun nas ma'un wa jundulun fala usfi zakal zamanuma annisa yoti nekko yoti te bobu ciosanu nit ni muy adama sax mo ngi digene ban ak suuf ko lolou la bay waxat fi muné muhammadun sayyidul qawl uratuna mo sunu ciosan yi ngi ci xam sallallahu alayhi nga xamantene moy sang wa fi ak wa fele uratuna moy sunu e moy sunu ciosalay manam ci mom la jogge waaw wa kullu ma qad badata lepp lu fe nak fa min atayahu ci ay mayam lu joge manam lepp lu am jappal ne ci mayak inshallah muhammad sallallahu alaihi wasallam ci la amé lol nak yentim mo ngi ko wax yentim mo ngi ko wax ne allah wal mu'ti yalla mo joxe wa anal khasim tam man may sedele kon yalla mo joxe joxna ma kon kene ku am rek man ma la jox man may sedele motax baye waxone ne muhammadul mustafa awlahu mawlahu kullal ataya muhammadul mustafa muhammad bu satan ne ci bir tane fi alahu mawlahu yalla may nako la ko may kullal ataya mo le may kon lol da fay ñewat fi motax mu ne mo wa kullu ma qad bada lepp lu feñ rek lepp lu am rek fa min ataya hu ci mayam gi ci la amé lol nonu da fay ndok beet bay waxon na ko law lam yakun bayna al awamir ma'baran lam tuzhil al awsaf wal asma' bu fek won na yow ya ta xam sallallahu alayhi wasallam ya nek pont digeunte jamni ak borom jamni kon tulek malay dara kon dus am sa pon lol nonu lolou kaw la bu du won nga nek pont digeunte jamni ak borom jamni law lam yakun ma'baran baynal awalim bu nek won pont digeunte alam ul ak alam sufli bu nek won pont digeunte al khaq wal khalq lam tuzhir al awsaf wal asma' bo nek won pont bi dox digeunte jamni ak borom jamni tulek malay bendu feñ bo nek won pont digeunte yalla mi bind ak ni mu bind bo nek won wasatatu bobu non kon dara du feñ mu xat fenen ne ko law lam tunzilhu al mashi'atu ma khamat al ashya bu ko ciobe rek yalla gi waccewul won kon mbiri dal du fi am waaw ciobe rek yalla bi rek moy lan moy fa akhbabtu kon yalla sax ci namel ci mbege la bind aduna bi kun tu kanzan lan orafa fa akhbabtu ma bege rek fa khatu khafan ci la dem beug bom nak moy al khabib lo moy yunus sallam muhammad sallallahu alaihi wasallam lo moy khaqatu mustafa lo motax baye mu ne muhammadu sayyidul kawnani moy sangu ñaari univers odatuna moy sunu tesla yi nga xamne ñepp ci mom lañu joge wa kullu ma qad badata lepp lu feñ ci kaw suuf rek fa bin ata yaahu ci mayam nga la joge wala wa la tawfiq wa assalamu alaykum wa rahmatullah kon mat fiwat ñaari becc rek mu na jammat matna dajena balina khawarikhu ay kharba kham kharbaakh nak dafa am ab luñuy wax khawarikh am luñuy wax ak karamat am yo xamanteni ay mu'jizat la waye lolou tax ñoo jog nak jamat khawarikhu ay kharba kham balina raqat khalaqihu ay jikom kawena wal khalqu khaliquhu lawlahu ma sha'a budu wonak mom inshallah muhammad sallallahu alayhi wasallam yalla du binde minde fi kon muhammad bo mo xamne motax yalla binde minde fi mune muhammad mom sayyidul kawnain moy sangu aduna ak alakhirah moy sangu wa suf ak wa kaw moy sangu lu feñ ak li neub won latuna ci ñepp ci mom lañu joge manam moy sunu tassan mune wa kullu ma qad badata lepp lu feñ
famin atayahu ci mayam la joge manam mom la yalla amal kon leneen lu am la ci mom la joge mo taxone sa allah yimal do wax nan wala ma adallahu nasatana abana min nurihi nur nabil alam bi yalla bëgge ci na am gi rek dafa jël ci nabiyul mustafa binde ñu moy khafatu muhammadiyya bayne law lam takun baynal awali maqbal lam tusiri al usahbal asma law lam nutna jilul mashiatan ma khamat al ashya sallallahu alaihi wasallam.